gor yi nga xam ne ku ñàkk fayda nekku ci gisu leen fi xalem 9 ans 10 ans 15 ans ay mag yi fi nekk responsable ñu toog 15 heures ba léegi fii di xaar mais ñooñu la ñu nekk gëm nañu ko te ke leen ko tax a doon ñoom xam nañ ni ànd naa ak ñoom ci ngor ak teraanga fii nag Ndindi gii bi ma fiy ñëw en 2009 dafa am ku fi nekkoon booba juróom-ñaari dëkk moo fi am ndox sur 43 villages et plus de 60 hameaux ca benn village bi Ndindi joxu ko ndox tey ba sanc la bu góor gi Cheikh Sylla mi Baye Cheikh Cilmaxa ko joxoon ndox layaa be dànk seen ko joxoon ndox kon juróomi dëkk la dëkk bi amoon tey dama ni amul village amul hameau amul kër diw boo xam ne robinet demu fa ba ci mbedd yi ici même les addictions d'eau les compteurs les robinets sont faits par ma poche waaw bi ñu fii ñëw fii on était à 13 écoles dont la plupart n'étaient pas fonctionnelles. Nous sommes à 27 écoles. Nous avons construit 14 écoles. Nous avons mis un CEM. Nous avons mis un lycée. Nous avons 7 cases de santé. Et la case de santé de Ndindi a été transformée en centre de santé. Mani médecin bi nga xam ne mooy nekk fii léegi affecté nañu ko fi ñëw na Maguette Jonn la tudd jël le service. Et Ndindi va avoir 5 sages-femmes, 5 infirmiers d'État, plus médecins. Et nous avons commandé la chaise dentaire pour mettre un service de chirurgie dentaire. Yoonu Ndindi Diourbel bi, nous sommes à l'attribution définitive. Le marché a été lancé, dépouillé nañu ko, attribué ko, am na avis de non-objection, def nañ publication provisoire, il reste l'attribution définitive. Et ce sera fait demain ou après-demain. Et l'entreprise démarrera avant les élections. Oui. Kon nous sommes votre don. Dama leen ni man mënu ma leen fay mais Yàlla am na fay. Parce que ni ngeen ma jàppe, ni ngeen may jàppale, ni ngeen ma fonke, jël naa suma jëmm ji def ko asaka jox leen ko. moo tax seen mobilisation bi ñi bëggoon ñëw bare na maa ni leen nañ ko yemale rek ñu def lu yem kon Moustapha Ndindee ngi nii ma bëgg élection yi na ngeen teel a jóg bulletin bu chocolat bi muy bulletin wu président Macky Sall yor bopp fas wi boobu ngeen ne wote nga voté ko ci commune bi voté ko ci département bi nga fal Cheikh Seck fal Moustapha Gueye loolu leer na juum mënu cee am Moustapha fii danañu la jàppale ba nga xam ne jàppale nañu la parce que ku mat a jàppale nga no barke démb nga fi jóge bi may maye sama doom ànd njariñ soo bàyyee ko wax lii ngay def dans Ndindi di ko def dans la commune de Diourbel di ko def dans le département de Diourbel di ko def dans la région de Diourbel parce que Touba ci Diourbel la bokk. Beaucoup de chefs religieux me parlent de vous. À un niveau le plus élevé, on me parle de vous. Et le témoignage, et le bon témoignage ne te fera jamais défaut. Parce que je ne dis que la vérité et rien que la vérité. Ah oui. Oui. kon yàlla na la yàlla jàppale. ñii nga àndal ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ibrahima Mbacké Tine ñoxo buri woowu tur ku cheminé wul ak moom doo ko xam. on l'appelait ñoxo buri avec Socé. yàlla na yàlla sere li ya xam. amiin waay. kon lii nga xam ni moo nu fi indi tey ma bëgg population yi salaamaaleykum la. képp ku demandé woon projet soo amul tey da nga am suba soo amul suba di nga am ginnaaw suba parce que Adja Fatou Diané seetu ci ma Samba seetu ci ma Demba président da ko responsabiliser pour mu suqali asan wi
waaye nag responsabiliser ko encore ci finance boo xam ne nag bu dagan la muy finance u l'islam koo koy faatu kon faatu yal na la yàlla lafal cat ba boo jógee ci promise nga am promotion boo xam ni Sénégal yëpp danañ ko gis Sénégal yëpp danañ ko yëg yéen waa Ndindi maa ngi leen di encore sargal di leen gërëm di leen sant fii na ngeen jàpp ni lépp lu ngeen amul xanaa dama koo amul wala sama loxo dafa jotewul. Moustapha, nous ne sommes pas le ministre de l'Emploi, mais nous motivons 400 personnes par mois dans cette commune de Ndindi. Quelle est la commune chef-lieu de région qui fait ça? ñu ngi nii ku fayul feera yaa ngi fayu mairie. ku fayul feera yaa ngi fayu mairie. te li ñuy fayoo duñu ko gis ci budget mairie mani li ñuy fayoo duñu ko gis ci budget mairie ay galgala leeni fay waaye galgal baa ngi bëgg a yàgg de galgal baa ngi bëgg a yàgg de galgal bi ñetti at a ngi mu ngi dugg ñeenteel masta dañ du dañ de weer wu dee nga fayu boo feebaree ñu faj la boo soxlaa woto ñu jox la defal la ci carburant nga dem sa yoon. waaye ku man lii. man gone may dëkk waaye maga may daan. billaay. Ceyit le président de la République Macky Sall, un grand homme, nit ku màgg fa ma teg sax xam nga ñii xamuñu ko jamais dans l'histoire je suis le seul président de commission pendant 10 ans 2 législatures dans le même bureau. waaye tàcc leen loolu. Il est rare que des choses se décident dans ce pays-là sans que je ne sois associé. Mais je ne l'ai jamais dit. Et beaucoup ne le savent pas. Kon dañ naa réer. Tout a été fait ici. Quand on m'a envoyé une mission de l'OFNAC, ils ont terminé par le sourire. Parce que les résidus des ordinateurs qui datent de 10 ans leur ont été rendus. Ils ont visité tous les magasins. Je ne jette pas un bic qui finit. mani bi ñu fi yónnee afam ñooñ dañu bindoon lettre di yàq der indi fi OFNAC dañu mujj ci ay ree ni ma président li nga réalisé noo ko réalisé ak li nga am mani leen jël leen adduction d'eau donc soo ko jëlee plus de 300 millions coopération internationale moo ko def c'est mon carnet d'adresse. Moi j'ai fait 168 pays. dañ naa réer ca ñëwee ñëw di inspecter ñoom la ñu jàng laa jàng. waaw financier. kon je suis ingénieur agronome mais je suis titulaire d'une maîtrise en sciences de gestion, d'un DS en audit comptable financier et fiscal des entreprises, d'un MBA de l'école supérieure de gestion de Montréal au Canada. Je vous inviterai tous, je vais soutenir 2 doctorats. Un PhD au Centre d'études diplomatiques stratégiques de Paris et un DBA de l'Université Montpellier 3, nous sommes ensemble. Je serai à Paris, Inch'Allah. Oui. ñun dañ nañu réer man dama fonk nit ku jàng moo tax ma fonk Fatou moo tax ma fonk Moustapha. Ils ne sont pas des mécaniciens. Non. déglu leen. Si tant est que même ñooñu jàng nañu mais c'est des profils que je respecte. Ils ont un management que je respecte. Ils sont d'une humilité
que je respecte. kon Moustapha Ndindee ngi noonu. waaw. yéen waa Ndindi Moustapha ngi nii dama bëgg région bi commune bi nga xam ne moo fi ëpp lu mu wote bulletin bu chocolat bi ak bopp fas wi na nekk commune Ndindi. comme ni mu nekkee. d'accord ngeen ci dama bëgg yéen ñëpp nag ngeen jóg tàccul ma Fat Diané tàccu leen Fat Diané ma dégg ko tàccu leen Fat Diané ma dégg ko tàccu leen Fat Diané ma dégg ko. Ndindi wax lu ñu xamal président Cheikh Seck nee na Moustapha Guèye ak soxnaam jàng nañ nee na Moustapha Guèye am na expérience nee na sur le plan politique am na lu ma ci def. Président Cheikh Seck nee na am nañu discipline mais damay giñ ni te loolu su dee si tubaab la damay ne je le jure en toute solennité que lépp loo xamante ne man Moustapha xam naa ko ci politique dama ko xam parce que dama ko xool ba mu yàgg di jàng ci moom ci politique. lépp loo xam ne maanaam volonté la bu nekk ci man pour am ay diplôme na ngeen xam ne président Cheikh Seck ci moom laa ko gisee. Moustapha sa baay moo jàngal wax ji mën na frankulaay foofu président Cheikh Seck dafa nekk kilifa goo xamante ne ku am fulla la ku am jom la ku am fayda la te loolu kenn nettaliwuma ko man maa ko gis ndaxte keroog wax naa ko njaareem dama ko fekk assemblée nationale ma nekk un jeune directeur général ma fekk ko fa en travaux de commission ma fekk ko fa en plénière sànq maa ngi koy wax excellence Cheikh Gueye ma ne ko dama ñëw assemblée ñoom ñëpp ñu nekk ay député yëpp ak ministre yi di daw ca gannaaw Cheikh Seck kon Cheikh su ma leen waxee ne loolu mi ngi ci moom loolu man maa ko gis loolu moom nekk ci moom. Président, vous êtes une fierté te loolu du waxu politique vous êtes une fierté pour la commune de Diourbel. Vous êtes une fierté pour le département de Diourbel. Vous l'avez dit et c'est vrai, vous êtes un don du ciel. Vous êtes un cadeau que le bon Dieu a fait à la commune de Ndindi. dama ne mbokk Ndindi dama ne na ñëpp nekk nit dama ne sama gaay yi yeewu leen dama ne bu leen nangu ku leen nax dama ne Cheikh Seck mii kenn mënu koo comparer ak keneen dama ne moom mii cey su leen rëccee galgal bi yàgg na de cey su leen rëccee dama ne commune de Ndindi dama ne waajaa ngi nii jàpp leen ko de dama ne jàpp leen ko cey su leen rëccee du baax de su leen rëccee dama ne su leen rëccee du baax de cey su leen rëccee bu leen suul tali bu jëm ñaareel de bu leen suul emploi yi bañ leen dama ne soyez pour plus d'éclairage public pour la commune de Ndindi dama ne jàpp leen ci pour financement yi ñëw dama ne jàpp leen ci pour une carte sanitaire plus élargie jàpp leen ci pour docteur yi war a ñëw jàpp leen ci pour paj mi jàpp leen ci pour enseignement bi dama ne jàpp leen ci pour un Ndindi émergent on ne peut pas comparer ce qui n'est pas comparable loolu kenn mënu koy comparer donc président mbokk Ndindi
foofu laay wàccee samay kàddu. En tout cas, merci pour votre amitié. Merci pour votre accompagnement. Merci véritablement merci pour votre projet pour Ndindy. Président, lu may wax fii publiquement mooy lépp loo xamante ne yaa ngi ci man maa ngi ci. fépp foo ma joxañ dinaa fa dem. képp ko ma téyeloo dinaa ko téye parce que kilifa nga ci man te mat nga ko. Fat Diané nag lu ma lay wax nag ma déglu bu baax financement yii soo ko yokkul dolli woo ko sa nekkin kër ga du neex de maa ngi leen di gërëm di leen sant di remercier une fois de plus le président Cheikh Seck jërë ngeen jëf. ni sama nijaay jooju ma wax moom mu njëkk maa jël kàddu leeral leen lu tax ma koy wooye sama nijaay. sama yaay dafa sori woon lool ci man tonton Cheikh ku ma xam ni soxna Amy Lo Gueye dama ko dëppoo ba ñëpp ni dama nuroog moom jikkoom engagement am liggéeyam mais jomam ak fulaam lépp dama ko jël ci moom. honorable monsieur le maire keroog ba ma lay dénk waxu ko ci néeg waxu ko ci biir kër waaye dafa dem ba ca pencum njaareem mu jël fa kàddu ni bis ni tey dama bëgg honorable xam ni yow sot nijaay la booba ba tey may seedeel waa Ndindy ñi leen booba ba tey honorable loxoom jógul ci man ma yëg ko ma ñàkk koo yëg ma gis ko ma ñàkk koo gis fu ma fekk rek honorable teg na loxoom ci man pour gën ma jàppale kon sama ñëw ci Ndindy loolu dama war sama nijaay daf maa war ndax président Macky Sall daf maa yebal jox ma yóbbal ni ma demal Sénégal fekkil askan bi fu nit nekk la mu soxla ci wàllum liggéeyam nga jox ko mu liggéey kooku président Macky Sall moo ko def waaye daf maa war ndax loolu ma président Macky Sall jox li muy rëy li muy foor honorable sa loxo jógu ci ndax xam naa la xam sa diggante ak président xam li nga nar ak li nga man boo gisoon ni buñ ma ko joxee du dem wala boo gisoon ni sama loxo setul wala bu ma la doyul woon lii ma yore tey du yegg si man président kon bu ma ñëwee Ndindy ñëw fi dama war lii ma leen indil nag ma indi ko ci cadre promise muy un programme pour la promotion de la finance islamique au Sénégal programme bi nag góor ak jigéen tax koo jóg mag ak ndaw tax koo jóg président Macky Sall dem ba ci naar yi xool ko xalaat ko gis ni askan bi dañoo laaj pour ñu wutaat ay pexe pour gën leen jàppale naar yi jël lu tolloo 47 milliards de nos francs jox ko pour mu jox ko askan bi loolu bu ko président gisee xelam demul ci kudul sama jëmm ji toog sama jëmm ji ndaw ji rek mu ne ma dinaa la jox programme bi nga eggaleel ma ko ci sénégalais yi koñ ba koñ dëkk ba dëkk nga dem lu ñu soxla nga jox leen ko donc samay tànku président Macky Sall la sama présence président Macky Sall la man ndaw rek laa bu nu yónni bu nu yabal ni ma demal fekk jigéen ñi demal fekk ndaw ñi nga xool li ñu soxla ci wàllum liggéey nga jënd ko nga jox leen ko loolu mooy finance islamique loolu moo ma indi ba Ndindy ma indi leen li nga xamante ni nag comme ni ma koy waxee fu nekk commencement la rek ci liggéey bi lii ngeen gis tey commencement la rek ci liggéey bi pour wane ni promise dugg na Ndindy te dootu fi génn pour wane ni financement islamique egsi na Ndindy te dootu fi génn tonton Cheikh
man de projet yi nga xamante ni moom laa jotagun jot nga xamante ni Fadel Diame moom la ma présenté li fa ñëw lépp lañ validé li fa ñëw lépp lañ validé maanaam dinañ dugg ci dëkk sax di valider une partie di xaar beneen partie bi naan dañuy xaar ndax wóolu ndax foofu miinaguñ ko waaye yéen dindi dalu leen de li ngeen ñu indil lépp la ñu valider indil leen ko tey te bu subaa boo leen di waatee lépp la ñu valider waat indil leen ko xam ngeen lu ko waral tonton Cheikh mi moo ko waral man de maa ngi doog a ñëw ndindi waaye ragaluma dugg ndindi indi milliards yi jox leen ndax daf maa leer ni bu amee lu ci lëj dina ko lijjanti te daf maa leer ni dara du ci lëj ndax ndam li may wut ak victoire bi ma bëgg moo ma ko gën a bëgg njàmbaata gi may wut ak sag bi may wut moo ma ko gën a bëgg te ndindi musul des gannaaw te yaakaaruma ni tey lay des gannaaw ci lii moo tax na seen xel dal te it dañuy tonton Cheikh nee naa madame Guèye bu indiwul fii kër ga du neex ma bëgg koo xamal ni ko sama kër dina neex ndax dinaa indi tonton Cheikh nee naa tonton Cheikh bu kër ga neexul ci yow problème ngay am ndax damay ñëw sa biir kër damay gàddu bagage yi kon kër ga na jéem a neex rek bu soobee yàlla lépp lu waa Ndindi indi ci besoin de financement man promise pare nañ pour financer ko tey nag liñ fi indi bari na bariwul ndax bi ma waxtaanee ak waa promise de dañ ma xamal ni ma bu dee moto Jakarta foog naa ni indi nañ ci takk bu dee congélateur foog nañ ci indi nañ ci ab lim indi nañ également ay projet yoo xamante ni ci commerce lañ nekk indi nañ fi également ay projet yoo xamante ni ci élevage lañ ne en tout cas li ma mën a tënk mooy li ñuy joxe tey mën na 67 millions de francs CFA fii ci Ndindi maanaam juróom benn fukki million ak juróom ñaar yu tegal la ñu indi pour jox leen ko tey fii ci Ndindi bari na bariwul boo ko comparé ci 47 milliards bariwul waaye pour mu yokk faaw ngeen jàppal ñu ci lii ñu leen jox téye leen ko seen ñaari loxo liggéey ko delloo ko ci anam yu yomb bu subaa ñu ñëwaat delloo si leen ak yeneen.